Sénégal mbokk internet u Général Foot comme niñ leen ko joxe woon rek depuis hier ou avant-hier ba tey ñu ngi leen doon wax ci li nga xam te ni mooy feu de joie bi nga xam te ni Self Made Man moo ko organisé fii ci Tali bu Bees tey si nag dañ ni agsi nañ ci bés bu ne agsi nañ ci bés bi ñu ne bés bi ku ko waral ñu ne le plus jeune président bi nga xam moo nekk zone nord wala moo war Thiès ñu taxaw ak moom ni ngeen xàmmee ko muy Oscar ci lañ ko gën a xamee di Baye Cheikh sama waay la kon buñu accès ba fii jaadu na balaa dara di commencé balaa dara di xaw ñu jokkali moom sos ñu ngi lay nuyu di la jaar nga nuyoo ak sénégalais yi lay seetaan Thiès waay lay seetaan ci Général Foot Oscar. salaamaaleykum sama mbokk sénégalais yi salaamaaleykum sama mbokk Thiès waay le petit jeune président de la région de Thiès Oscar mi ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax di dalal sama gars yi nga xam mooy waa Général Foot comme ni ngeen ko defee rek daan ko defee aussi tamit tey ñu ngi ñëw si place Self Made Man maintenant fa Tali bu Bees ñu war a def benn feu de joie pour bégal suñuy clients comme CAN bi jeex na te kii di football di fair play moo tax ñun tamit na ñëw wane suñu xarañte ci mbir mi loolu moo waroon tey bis bi nii. tey bu ñu ñëwee tey ci bis bi ñu gis ni am na lu wund bis bi. lan la réellement. waaw bis bi moom li ko wënd nekk lu dul rek comme li ma la wax sànq rek parce que nit ki moom si li ngay liggéey si nga mën a bégale nit ñi te ku fi ñëwoon si période CAN bi gis nga fii nit ñi ni mu feese woon donc jot na tamit ñu def benn feu de joie tamit ku wax joie rek wax mbégte parce que ba léegi ñu dañuy feete suñu coupe d'Afrique ba léegi dañ koy feete te je pense que nous sommes les mieux placés pour le fêter surtout ñun ñi nga xam te ni doon nañ liggéey di fanaan si place pour population bi. tey nga accès ci bis bu mel nii nga taxawal ko. malgré président lañ lay woowee mais am na ñi nga xam te ni tey ñoom ñoo taxaw jàpp ci bis bi. waaw ñi si taxaw jàpp moom mooy d'abord damay njëkk a sant ñi ma bokkal place bi liggéey sama gars yi mooy ndaana yi ngeen doon jël sant donc dama leen di sant ñoom ñëpp du ma lim parce que ils sont nombreux donc d'abord ñoom laay njëkk a sant mooy ñoo bokkal place bi après aussi tamit di remercier les fidèles clients parce que clients yi boo ubbee sa place amul ay clients donc du dox kon clients yi lépp ñoom la après nag donc dañuy sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi si réseau yi tamit dañu may doole comme waa Général Foot ak ñeneen ak ñun Amzo et cetera donc bis bi daal ñu si mën a sant bëri nañ. lan moo nekk au programme nag tey nga xam te ni tey bu affaire yi ne tak commencé rek. loolu lañ war a fekk au jabal moom. waaw non programme bi moom comme ni nga ko waxee rek damay bàyyi yow ak animateurs yi ngeen dirigé mais en tout cas comme ñun feu de joie lañ woote ñun dañuy bég ba kontaan rek pare tas du ñuy def. bég rek amul leneen waaw kon kontaan continuer. waaw kontaan continuer ak Self Made Man ah. ok am sax mer. am sax mer waaw ngay maîtriser waaw. kon mu ngi noonu puissance la. ok jaajëf sama gars yi. dañuy ànd ak yéen ci programme bi. tuuti à la fin bu ko defee ngeen gisal seen bopp lan la. ak Self Made Man. peace and love ah. peace and love jaajëf. ok ok merci.
ci général Prod di leen bëggewaat di leen wax ni loolu ngeen seetaan ci direct bi mooy li nga xam te ni moo xewoon tali bu bees guddu selfie men foofu lay xewoon kon tey mu ngi noonu le président moom lañ toogalaat bi ngeen xoolee xam ni changé woon jumikaay gi dem ñëwaat am na mu def ngeen gis ko noonu ci image yi gis nga muy ñoom de ngeen gis ko noonu ci image yi comme ni ngeen ko gisee noonu ci direct bi li nga xamante ne xawoon na fi yëpp moom lañ leen jox noonu buy toll ak waxtoom lu teg ñu ànd ak moom ci liggéey boobu président ginnaaw boo nuyuwaatee sénégalais yi noonu mën a jàngatalee bis bi ak noonu ko mën a résumé lee ba nga xamante ni tey ñun ñi nga xamante ni ñoo doon toog comprendre ñu lii lan moo ko waraloon wala buñ comprendre lu ko waraloon tamit ak leçon de morale yi nga xamante ni moom nga tëjee programme bi lan nga ñu mën a wax tey. waaw li ma si mën a wax mooy comme ni nga ko déggee sànq rek après tout àdduna yàggul moo tax le temps bi nga xam te ne am nañ ko dañ si profité entre nous mooy di xew fii tey jël mbubu président bi teg ko fële ñëw fecc foo kafre wan ne affaire yi du dara quoi ak nit ki ak dayoo boo mënti am war nga mën a profité di bokk ak nit ñi jàmm ak salaam xam nga donc loolu moo nekkoon premier impact bi beneen bi si topp mooy comme ni nga ko waxee sànq rek ñun dañoo nekk ay nit ñoo xamante ni je pense que bu du woon nit ñi mënoo toll nenn parce que nit def na lu nekk pour am nit ñi te amu ko kon ñun tey bu nekkee le plus jeune président par exemple mën naa li Sénégal comme ni ko sax waxee yàlla defal ñu leen kon dañ koy sant yàlla donc nii rek lañ mën a def raamal jeunes yi raamal paay raamal maire yi raamal waa koñ bi pour dab seen mbégte. ñu gis lu extraordinaire nga def ko ci mooy nga cëppoo mi ñuy wax drapeau Sénégal lan la ful ak lan moo waral lu mel noonu nga génn foofu noonu teg veste bi fële teg yeneen affaire yi fële daal cëppoo drapeau Sénégal. waaw parce que ñun amuñu lu Sénégal te gars yi bu ñu amee Sadio Mané ñi am ñeneen kon gars yi président am kon c'est normal man aussi tamit ma ñëw ma am taxawaay boo xamante ni am naa ko si donc li ko waral nekk lu naturel la parce que yow xam nga ni sax ñu dañoo bëgg suñu réew dañoo bëgg suñu quartier te ay patriote lañ mos a nekk te moom la ñuy deewee donc loolu moo waral tey ñu sol drapeau Sénégal bi pour gën a fecceel suñu kóore ak sénégalais yi. ak après Coupe d'Afrique bi après sacre gaynde yi aussi dafa mel ni loolu tamit da nga ko doon nëbb daal mais maa ko génne ci waaw parce que bi match bi jeexee man ay nit ñu bëri dañ maa woo di ma félicité mel ni man maa doon fubal na barke alxuraanu karim naan na félicitation te pourtant ñoom ay sénégalais lañ comme man donc saw su ma gisee loolu noonu wax dëgg yàlla man dama si am benn mbégte ay sénégalais comme man woo ma di ma félicité donc dama si am mbégte bu rëy. mel ni yaa leen ëppale Sénégal quoi. waaw voilà. wala yow yaa yoroon équipe. ndeysaan. kon mu nekk lu am solo. comme ni ma ko waxee noonu lañ ko gisee ci image yi comme li ngeen di gis noonu la demee. liñ leen waxee noonu ngeen ko gisee ci image bi mooy cëppoo bi mu cëppoo mbubu Sénégal bi dindi veste bi dindi col ko bu rafet gi nga xamante ni de temps en temps da ngeen di gis mu sol ko. nekk di jëmmal aussi waaye ñeme engagement bi nga xamante ni moom la population bi teg ci kawam ñu koy ñaanal yàlla yéen bi oyof ba mu mën a yeggale ak sagoom ba yóbbu lépp luy objectif bi mu am mu yóbbu ko fu kawe njortam kon dañ lay wax rek nga jox population bi lay seetaan surtout ndaw yi parce que yow foofu nga gën a focaliser wu nga jox leen leçon boo xamante ni man nañ di ci jariñu ba keroog os bi organiser waat leneen pour man leen a waxaat leneen lu ñu mën a téye. waaw comme ni nga ko waxee sànq ni ma ko tëjee woon foofu laa ko tëjee waate fii man sama mbokki ndaw yi su ma amee leen lu ma leen encouragé mooy ñu liggéey waaw su ma amee leen loo xam ne dama leen koy encouragé rek mooy ñu liggéey
waaw man waaw ñu liggéey parce que liggéey rek moom moo la mën a dimbali tàcc yi mën na neex wax ji mën na neex gars yi mën nañ la woo mais yàlla xam na ni boo liggéeyul da ngay nax sa bopp quoi kon man daal su ma amee leen lu ma leen di soññe mooy nañu sax ci liggéey quoi parce que le travail est un trésor le travail est un trésor te li ma ko waxee sànq ndaw ñi rek man leen man fii laa doon romb di jàngi comme yéen kon tey jii li ma am nii jomb leen amagul dara sax amaana mais sant nañu yàlla parce que bu ñu demee ba lu toll ni Thiès kaay namoowuma ko nag te dama ko mos a namoo mais yaakaaruma ni am na jeune boo xam ne responsabilité yi ma jël si Thiès gi nii am na sama morom boo xam te ne jël na ko si kon loolu sant nañ ko yàlla kon sama mbokk ndaw yi li ma la waxoon sànq rek li ma leen di soññe mooy ñu liggéey daal moo boobu laa xam ne liggéey moom laay soññe sama morom bu ci nekk quoi ndax moom rek moo la mën a garanti leneen mënu laa garanti. kon ñu santaat di gërëm képp ku ñu toppoon ci Général Prod. ñu àndoon ceeg sama technicien comme ni ma koy waxee le phénomène. monsieur Sow di sant aussi di gërëm mboolem l'équipe technique wala l'équipe bi nga xamante ni moom la Selfmade dégagé tey comme ni ngeen ko gisee. di kontaane bu baax a baax suñu mbokk internet yi nga xamante ni ñoo àndoon ak ñun aussi ci direct bi ci programme bi ba mu jeex kaw ba suuf. ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di leen joxaat dig daje. waaw mais yéen tamit mënuma terminer sans me remercier leen quoi parce que acte de grandeur bi ngeen def nii dafay yombul ñu am programme ngeen ñëw taxawuñu de un yéen a fi njëkk teg seen i indaale seen matériel yu doy kon damay wax gars yi yore programme yëpp ñu def comme yéen waaw def comme yéen ñëw si yéen aussi tamit parce que la confiance est garantie waaw ñëw leen si Général Prod bu ngeen ñëwee si Général Prod li ngeen bëgg lépp yéen ko parce que disponible nañ te nu bëgg na li ñuy def te yor nañ seen matériel yu doy te yaakaar naa ni dañoo toll ci benn phase boo xamante ni kenn ku si nekk soxla nga ku lay wanee ses produits wala ku lay jàppale si sa liggéey donc man noonu dama leen di sant sincèrement. kon foofu la ñuy jaaree daaneel kaddu gi. di leen joxaat dig daje balaa yàgg incha allah ci yeneen programme ànd ci ak sunu sponsor partenaire officiel di Selfmade président Oscar. di leen jóge bu baax a baax promesse yi mu joxe nag dama leen ko wax. waaw mais sama technicien am na lu mu ci sàcc xam naa après dinañu ko jox bonus ci suuf bu ko defee ñu daw ak moom. dinaa leen may ay la ko suuf waaw dinaa si jàpp si li ma si war a jàpp ñëpp ci moto seeg lépp wax dëgg yàlla loolu moom général loolu man maa la ko promet leen di incha allah su ma xëysee naa leen may ñaari la ko incha allah loo wax incha allah te dinaa si jàpp. waaw sponsor bi nee na am na ñaari logo. waaw am nga dèjà ñaari logo waaw te maay defar logo bi logo bi maa koy defar maay defar logo si leneen lu ngeen soxlawaat si numérique man maa koy defar gratuit. ate jaa ngeen jëf di seen logo gars yi jaajëf